ñu agsi ma wéyale waaye ak cant la ci man ndax sëñ Béthio man mii la sagal waaw man mii la sagal man mii la ndamal yéen lu xew ci yéen sag bu sëñ bi ko def ci yéen rek man mii la ko defal ngay jàmbaar waaw barki sëriñ Béthio waaye yàlla na barkeel waaw doggu naa ci sëriñ Béthio ñu di la dégg fa ñuy dégg ni ñu naan ponkal yi ñu la fay dégg ndax nag sëñ bi ko def na ko fi ndax nag médiation sànq yaa ngi koy wax yaa ngi naan gaa ñi ndax xam ngeen luy médiation waaye leeraloo ko waaye faw nga leeral leen ko ndax gii jamono loolu la laaj ndax man ci biir kuréel bi def naa fi ñoo xam ne ay médiateur lañu ku mel ni universel Cheikh Mbacké médiateur la médiateur mooy lan fekke lu waroon a yàqu ay diggante yu waroon a yàqu njaboot wala loo xamante ni maanaam famille wala société wala leneen ak leneen waaw nga dugg ca defar ba lépp rafet waaw waaye sëñ Béthio waaye loolu defarug sëñ Béthio ko mën ndax jamono ji ñuy wax valeur yi dañoo perte valeur yi nit ñi xamatuñu defar xamatuñu rafetal xamatuñu fekk lu war a yàqu nga defar ko ba mu yàqu nga defar ko ba mu rafet liñ naan fekk lu waroon a yàqu nga jël sa pusa ak sa wëñ di ko ràbb ba mu rafet mayoo ma yeggale Sëriñ Saaliw doguma la mayoo ma yeggale may ma rek ma yeggale ma nopp yi ñëpp naa leen bégal Sëriñ Béthio defar nga nii mu ngi defaree ci jamono dama ne réew mii yow dangaa jàng médiation te waaw première promotion déggal loolu waaye ñun sëñ Béthio ñu yar fi mu toll nii xanaa xamoo réew mii sëñ Béthio dogal na lu fi yàqu mën naa koo defar ci doole Sëriñ Béthio dama ne man xolal gaa ñi jarul tàcc jarul yuuxu ndax man wanewuma dama ne man defarul sëñ Béthio laa dama ne réew mi ñu ne sëñ Béthio dogal na amul lu ma fi mënul xeebel nag dina am dañ waaw mën nañ maa xeeb ndax dañ naan jigéen la dañ naan gone la dañ naan mbooloo mi bari na làmmiñ wee rëy waaw waaye ciy sëñ Béthio sëñ Béthio moo defar loo xam ne yàlla nañ ko yéex a xam yàlla nañ ma yéex a xam dogu naa ko ci Sëriñ Béthio yàlla buñ ma gaaw a xam yàlla buñ ma gaaw a xam moo tax mbokku taalibe yi defaru leen dama ne defaru leen te ngeen góorgóorlu saabu du fóot boppam te nit mënta wax boppam te man duma leen wax sama bopp sëñ Béthio mii laa leen di wax ndax moom mii jaar naa ak ñun foo xamante ni jaar naa ak ñun foo xam defal nañu loo xamante ne kii ñun ñëpp nañu delloo suñu xel ci moom waaye dama leen di yee góorgóorlu leen laxasaayu war leen ba dëgër gis nga liggéey bii ma leen woo su ma leen rëccee raw na leen déet moom kay loolu waxin la yàlla bu ma leen rëcc waaw waaye góorgóorlu leen yéen maay seen tawféex yéen maay seen ndimbal ak ku ko xam yéen ñi ma am dangeen a raw yéen ñi ma am dangeen a raw dama ne ñi ma xam man te mënuñu koo wax suñ ma amoon jël
waaye amuñu ma man sëñ Béthio ma am kon yéen a ma am lii ma leen di woo liggéeyub sëriñ Béthio bii bu leen yokkat bu leen sonn bu leen tay nañ dem rek kon soxna Batoor waaw Kumba man bëgg naa da nga di jàmbaar da ngay jàmbaar dëgg da nga di as gor te da nga di taalibe bëgg naa lool waaw dogu naa ko sëriñ Béthio mu def ci suñu njaboot gi lépp barkeel ak lu ñu am ak lu taq ci ñun te boole ko gu wér ak yàgg jamono ñu sax ki di ko liggéeyal te jumtukaay yi gën ñoo yomb sant nañ ko ndax defal nañ jumtukaay yi waaye ñoo ngi koy ñaan mu dolli ñu ndax liggéey bi dañ cee am yéene dañoo yéene wane sëriñ Béthio ci jamono ba àdduna xam ni sëñ Béthioy waaj ba ñi nga xam ni ñu ngi xool te xam ni sëñ Béthio rëcc na leen ñu xam ne fii la sëñ Béthio ne ndax fii rek lañ ko mën a daboo bëgg naa lool dogu naa ci sëriñ Béthio yàlla nañu gën a mucc yàlla nañu gën a wér yàlla nañu gën a mucc yàlla nañu gën a wér yàlla nañu gën a mucc yàlla nañu gën a wér dogu naa ko ci sëriñ Béthio te mu ànd xéewal gi dolli ko ñu yàgg jamono lool te sax ci liggéeyal sëriñ Béthio ci ni mu ko bëggee maa ngi koy dogu ci sëriñ Béthio waa kër sëriñ Touba waa leen góor jàmbaar ngeen waaw taxaw rek ñoo ngi dënmal màggal nañ gàmmu gi nañ ci ne bu weesoo nañ taxaw tem ñun amuñu réppi déedéet dégg ngeen fi may waxee ñun amuñu réppi liggéey bi dañ ko ciy teg rek dañ ko ciy teg rek waaw góor ah taxaw tem rek waaw yaa Batoor waaw góor waaw sa médiation bi yal na barkeel waaw yal nañ ci liggéeyal sëriñ Béthio ba képp koo ko séqal mu xam ne lii sëriñ Béthio dogu naa ko ci sëriñ Béthio acca ku ci topp nga dox allo jërëjëfati sëriñ Béthio acca gaay nañ leen may ñu jàll mu gaaw tuuti ana waa Daaru Salaam Xelkom ana waa Daaru Salaam Xelkom waaye nañu tàcc soxna Adja Saliou Thioune buntub soxna Aïda Saliou ànd ko waa Daaru Salaam Xelkom ayca na dox ki sëñ Béthio soxna Aïda Saliou yàlla na fi yàgg lool te wér mënuñu woon am ku ko gën a rëy soxna Aïda sëriñ Béthio yow la doyloo sëriñ Béthio yow la ni yaay man la may yow yaay man manu sëriñ bi yaay manu sëriñ bi mënuñu woon am ku ko gën a rëy sëriñ Béthio yow la doyloo sëriñ Béthio yow la ni yaay man la may yow yaay man manu sëriñ bi yaay manu sëriñ mënuñu woon am ku ko gën a rëy soxna Aïda Saliou sëriñ Béthio yow la doyloo Aïda Saliou sëñ Béthio yow la ni yaay man la may yow yaay man manu sëriñ bi yaay manu sëriñ mënuñu woon am ku ko gën a rëy soxna Aïda Saliou sëriñ Béthio yow la doyloo